Akasa TV seen YouTube bu am solo kon abonné wul ndax ngay mën di jot suñu vidéo saa su nekk ci biir réew mi ak bitim réew bul fàtte ngay aimé vidéo yi di ko partagé ndax seen la boo xam ne lépp luy waxtaan ci wàllum diine dañu koy dugal fii ci Akasa TV merci beaucoup ci ànd bi nga ànd ak Akasa TV Sénégal. ba mu koy laaj da ko laaj lan mooy tasawuf loolu la ko laaj lan mooy tasawuf léegi nag fii ci tontu li dama laaj Serigne Touba mu ne ko lan mooy tasawuf sëñ bi dalal ko foofu mu ne ay fan ba mu paree nag la ko jëwi jox ko tontu li waaw mu ngi nii dafa ne bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman mubarakul ibtidaay maymunul intihaay Serigne Touba nee na mu tontu lii muy tontu mubarakul ibtidaay dafa barkeel ak tàmbali mu ne lii mu bind tàmbali gi barke la maymunul intihaay mu ne bu ko bindee ba mu jeex lu ñu barkeele te nangu ko nee na lii nangu nañ ko ci dëggu la Sëñ Tuubaa loolu yàlla nangu na ko te dëggu la ba mu koy waajal ba mu koy préparé ba koy def lu barkeel la te nangu nañ mu tuddoo ko ilhaamu loolu fi jawaabi mahmud mu ne lii ak yenkee wala ak baax di yàlla ci tontu ba may tontu Cheikh Mamadou Ane maanaam yenkee wala ak ñeewante ci yàlla al wadud mooy yàlla fii jawaabi mahmud ci tontu li nga xam ne maa ngi koy tontu Cheikh Mamadou Ane mi ma laajoon lan mooy tasawuf mu ne alhamdulillahi lazi ibada amara bil imani wal ibada suma salatullahi wa salaamu ala lazi bi in jala zalaam mu ne maa ngi sant borom bi nga xam ne ci gën a jaamu yàlla ci mu sukkandiku ci iman ci ngëm ak jaamu gi teg naa ci maa ngi julli ci yonent bi salaa salaam ki nga xam ne moom lañ ñu ñëw bépp lëndëm in jala zalaam kooku mooy kan ñu ne ko mu ne Muhammadu Ali axyaar wa saabi naajina min axyaar mu ne kooku mi nga xam ne moom mooy Muhammad yi nga xam ne tànneef la ak saabaam ya ñi nga xam ne mucc nañ ci lépp loo xam ne li sikk sakk mu ne ma baadu gannaaw ba faalam na nga xam yaa axi yow sama mbokk foofu axi la wax xam waxut leneen dafa ne yaa axi léegi nag dañuy wax ñun ne ñuy gëstu ñu dañ ne axi jooju axi fii diine la wala axi ci mbokk tukulóor boole koog diine la est-ce que loolu yëpp la boole wala diine rek la wax waaye axi la wax yow sama mbokk mu ne am na la yaatu xamal ne yow Cheikh Mamadou dund ji bi xalilatu néew la ci tal lool dund bu dul mu ne fa raaxil loo faat na nga foog leen teg jeex ak jeexam dafa gaaw a jeex mu ne fa kullu man takaroo amaam fii wala tasiru lool maraam waaw mu ne na nga xam ne lépp loo xam ne borom bi da koo bañ bul soppeeku mukk jëm ca loola mu ne wa kullu ma tuubu an tamoota fii fa xalanhu qabla an yakun mu ne lépp loo xam ne bëgg nga koo def balaa laa dee balaa ngaa faatu mu ne loolu na nga ko jëf ci lu gaaw balaa laa dee faat parce que dee du wàcc man ngaa xaar wala nee naan ba tubaab bu ginnaaw nga daal di jeex waaw mu ne wa qasril amal istoolal amal yubdil muutiina ila soo amal mu ne na nga wàññi sa na nga ñëwal say mébét ndax mu ne guddal ay mébét day yóbbu aji topp yàlla bi ci jëf bi ñaaw maanaam danaa bay toolu ren danaa bay toolu jéeri danaa bay ab jardin sama kër danaa bokk ci jardin dëkk bi yow kenn nit amuloo fas amuloo mbaam amuloo oto bu la yóbbu mu ne benn bi ci baax loolu yëpp day yàq mu ne fa dum ala sayyidil huda wa taa bi zuhdi wal wara wal qanaa mu ne na nga sax ci rëbb ak njub wa taa
rëbb xam nga rëbb na nga rëbb ak topp yàlla na nga ko def ci dëkk ak ci sàmmonte mooy na nga sàmmonteeg say cër wal xanaa na nga doylu nit ñi leen sonal yëpp mooy ñàkk doy boo amee million ne maa ngi ut ñaar boo amee ñaar ne maa ngi fukk rek jëmale faw waaw mu ne boo dóorul ci coono rek ngay dëkk waaw mu feccee mu ne suma léegi yaa ayyuha maamur comme ni ngeen di wax maada noonu ngeen koy waxee boobu la ayyuha voilà koko suma léegi ayyuha maamur mu ne topp dénk naa la yow maamur bi adabi isal huda turidu penturat kashfal hijabi fal wusul mu ne yow maamur dénk naa la ak njub dénk naa la ak teggin bee da ngay sakku njub mu ne penturat kashfal bu dee da ngay soxla ak wàññi maanaam nga am ay mbóot ak yoo xam ne ay xeeti xam-xam la yu nëpp na nga ànd ak mbët na nga ànd ak teggi boo ko defee yàlla da lay jox li nga soxla lépp ci loolu waaw mu ne wala tufaariq abad wala faariq adab ay su tamit kon mutaatiban maa rahman na nga bul teqale ko mukk ak teggi foofu mën a jëm foofu mën a jeng jëm na nga nekk di tegginu ànd ak borom bi tabaaraka wa taala haza lazi awsika yaa Mahmoud mooy li nga xam ne dénk naa la ko yow Mahmoud fa in takun mustaamila fii tafus ma ne lii ma la dénk nii yow Cheikh Mahmoud boo ko jëfee di nga tax هنا في وأنا أتألف ومراقبة تحرص وقم على تقوى إلى الإله الباري ولا تخالف سنة المختار نجا تخشى رجال يلا سبحان بلا تبدو من أنا بموت سنة سي كم كم كده مختار من يقول ما كان محمد صلى الله عليه وسلم السنة yàlla ko yàlla xéwal mucc waale ak ñoom wasal ak sabal abat foofu mu ne intaxati bi aw ni rabbi shaani nasiyatu lakk wal ixwaani mu ne doytalu na ci ndiggalu sama borom mbir yi mu ne lii ak naay bi la lakk ñeel la yow Cheikh Mahmoud wal ixwaani ak mbokk yëpp li may wax nii wax naa la ko boole ko mbokk yëpp waaw mu ne jaxaloo li xayri murshida bi man xali xat usalli abada mu ne sama borom maa ñaan nga defar ko même bu koy jàng ak njub kii di ko jàng comme dafa ni ma koy jàngee nii ak njub ci jërëjëf ki nga xam ne saxal nga ci moom julli muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube